lool mu ñëw ba kaaba gi jàng suratul rahman Abu Jahl ñëw dagg ñaari nopp yi ne ko yaa ko fi jàng mu ne waaw mu ne may lii la def mu dal di jooy ne duma Ali kooku borom kàttan la duma Omar duma Hamsatu moo tax nga def ma nii waaye su ma toll woon ni nit ñi xam nga ne doo ma def lii ñëw nettali ko yonent bi daal di jooy yonent bi ne ko jarul jooy nopp rek la dëgg ci yow baatam yaa koy dëgg keroog xare Badar bañ jamee Abu Jahl mu tëdd dangar ji jàpp ko Abdullah ibn Mas'ud gàddu jaaseem ñëw fekk ko mu ngi ci sukuraat mu daal di ferankalaayu ci dënn bi ne ko kii du Abu Jahl mu ne ah kay mu ne xàmmi nga ma mu ne waaw mu yow yaay Abdullah ibn Mas'ud xojor gone su gàtt su soof si mu ne ko waaw man la mu ne fàttali nga ba ngay dagg sama nopp ya mu ne fàttewuma ko mu ne tey nag man sa baat laay dagg de dal di jël jaasi ji dal di ko rendi jekkali ko jël bopp bi nag attanu ko mu wax ko yonent mu ne jàppal ci nopp yi wat ko indil ma mu jàpp ci nopp yi di xëcc ba indi ko loolu noonu la def Abu Jahl mu Abdullah ibn Mas'ud waaye Ali ibn Abi Talib bañ ko joxee suratu Baraa moom kenn du ko def loolu moo ñëw ba Makka dal di jàng suratu Baraa di wane ne ku amoon yonent bi kóolëre ñeenti weer a ci des ku suñu woon ak moom pacte ñeenti weer a ci des jeex na ndax war ngeen kon kóolëre yàlla jeexal na ko loolu lay wax ne baraatun lii ak dañ la minallaahi bàyyee ko ci yàlla wa rasuli yonentam ila lazina jëm ci ñi nga xam ne ahadtum fasante ngeen ak ñoom kóolëre minal mushrikina ci yéefar yi fasixu dox leen fil ardi ci suuf arbaata ashurin ñeenti weer kóolëre ga jeex de waalamu xam leen ne annakum naka yéen gayru mujizillaahi dow leen way raw yàlla de wa anna laa naka yàlla muxzi alkaafiriin yàlla aji toroxal la mu yéefar yi wa azanun lii ak xamle la maanaam communiqué la min laay bàyyee ko ci yàlla wa rasulihi ak ab yonentam ila naasi jëm ci nit ñépp yowmal xajji bésab aj bi al akbari bu di aji màgg nga xam ne ñëpp fay dajee ca Arafat ak ca Muna ak ca Makka de ñu xamal nit ñi ne Ali ne yàlla nee na waa na laa nag yàlla bariwu naa ji dañ la minal mushrikiina ci yéefar yi wa rasuluhu ak yonentam bi itam de aji dañ la mu minal mushrikiin li ngay nattale mooy anna laa bariwu minal mushrikiin wa rasuluhu kooku beneen mubtada la xabar ja dañ ko xasaf ndax wa hasfu ma yu'lamu jaayizun wa rasuluhu bari'un loolu moo fi nekkoon kon rasulu la ñuy jàng du ñu jàng rasoola boo jàngee rasoola te loolu moo tax xam-xamu grammaire arab dal di wàcc imaamu Ali dafa dégg benn waay di jàngal Qur'an ne anna allaha bari'un min al mushrikina wa rasulahu mu ne mu ne wa rasulihi mu ne ko déedéet soo ne minal mushrikina wa rasulihi yàlla ni mu dañee ci yéefar yi la dañee ci ab yonentam baaxut boo ne wa rasulahu dangaa boole yàlla ak yonent bi ci benn degré anna allaha wa rasulahu te kenn rek la yàlla rek mooy dañ yonent bi bokk ci ndax daraja boobu àggu fa foofu yàlla moo fa toll kon loolu itam du baax si naar yi dégg ko daldi woo ku naan Abul Aswad addu ali mu ne ñëwal nga tëral xam-xam boo xam ne day am ay règle buñ ko jàngee danañu mën a xàmmee fiil ak fail ak maful ak atif ak maatuf ak badal ak yépp ba duñ yàqati alquran ndax buñ ko yàqee maanaam mi dem mu ne waaw nu ma koy def mu ne ko ismun fi'lun xarfun yett yi mooy naxu mu ne ko unxu daaka naxwa jublul ci wàll googu rek nga taalif ci kooku moo taalif grammaire moo ko tàmbali def ay règle de loolu moo ko waraloon waa na la nag yàlla bariwun aji dañ la minal mushrikina ci yéefari wa rasuluhu yonentam ba it aji dañ la mu ci moom wayin tubtum ndem tum ngeen huwa loolu xeyrun moo gën lakum ñeel leen wayin tawalaytum su ngeen dëddoo faalamu xam leen ne annakum yéen xeyru mujizillaahi dug leen way lottuloo yàlla dug leen wa koy raw de wa bashiri na nga xamal
lazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ bi azabin ci mbugal alimin mu daay ji métti de ila lazina lu mooy ñi nga xam ne ahadtum fasante woon ngeen ak ñoom kóolëre minal mushrikin te bokkuñu waa Makka ñoom su ma lam yanqusukum ñoom wàññiwuñ leen dara cheyan dara ñoom firiwuñ ko walam yudahiru manifesté wuñu maanaam feeñaluñu ca seen kaw ak noone aleykum ci yéen ahadan kenn dimbalewuñ kenn ci seen kaw walam yudahiru dimbalewuñu ahadan kenn aleykum ci seen kaw ñooñu nag ñoom baaleen leen ba ca kanam fatimu ñooñu matal leen ilayhim ci ñoom aadawum seen kóolëre ilaa muddatim seen dig ba de inna laa nag yàlla yuhibbu yàlla dina fayal muttaqiina ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla de léegi nag ñeenti weer laa wax faydan salaxa bu boccee koo ala shuru weer ya alxurumu yi di ñu xaraamal xare faqtuloo rey leen almushrikina yéefar yi fa haysu wajadtumuhum fu ngeen leen fekk nag wa xuzuhum jàppaleen leen ak njaam waxsuruhum takkaleen leen ba duñ génn waqudu lahum na ngeen leen kaarante kulla marsadin bépp feguwaay bépp yoon na ngeen fa toog ba duñ mën a génn fa in taabo bu ñu tuubee waa qaamu ba ñu nangoo taxawal salaatu julli waatoo ba ñu nangoo joxe zakata zaka fa xalloo bàyyi leen sabilum seen yoon inna laa naka yàlla gafuurun aji baal la mu leen rahimun aji yërëm la mu leen lii moo tax bi yonent bi génnee àddina a waxoon na ko ci gannaaw am na ay giiru arab yu murtat ne dootuñ joxe azaka ndax azaka axol jizya la mbokkam impôt rek la ñu bañ Babacar ne takk xare danaa xeex ak ñoom ci bañ a joxe azaka ndax yàlla moo ne fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatu zakata fa xallu sabilahum lan mooy bayaan bi mooy fa in lam yuqimu salaata walam yutu zakata kon fa xaaribuhum loolu la bayaan bi di joxe ndax bi mu waxee rek ne buñ defee yooyu fa xallu sabilahum kon buñ ko defut bu leen bàyyi seen sabil inna laa nag yàlla gafuur na aji jéggal la mu leen rahimun aji yaram la mu leen de wa in ahadu ndem kenn minal mushrikina ci yéefar yi istijaaraka sàkku naa làqu ci yow faajiru làq ko xata yasma ba nga dégg kalaama lay wax yàlla su ma abliku jotal ko ma amanahoo sécurité ma kóolutéem dalika loolu bi annahum nag yéefar xawmun aw nit lañ laa ya'lamuuna xamuñu de kayfa yakunu naka lay nekkee lil mushrikiina ñeel yéefar yi ahdun kóolëre inda laahi fa yàlla wa inda rasuli ak fa yonent bi illa alladina lu mooy yéefar yi nga xam ne aahadtum fasante ngeen ak ñoom kóolëre inda al masjidil xaraami fa makka fa mastaqaamoo lépp lu ñu jub lakum ñee leen ci kóolëre gi fastaqimoo yéen da ngeen jublawum ñee leen ko ci kóolëre gi inna laa naka yàlla yuhibbu dana fay almuttaqina ñu ragal yàlla de kayfa kawteef wa in yazharu bu fekkee jéem nañoo dimbale aleykum ci yéen keneen laa yarqabu ñoom duñu fuglu fiikum ci yéen duñu sàmm ci yéen illan benn kóolëre wala dimmatan du caageen kóolëre yurduunakum ñu ngi leen di jéem a gërëm loo rek bi afaayam ci seen gémmiñ wax ju neex ndax ngeen gërëm leen waaye wa taaba bañ na quluubum seen xol yi wa aksaruhum gën di bëri seen faasiquuna way gën ak toppalañ de ishtaraw jëndee nañ bi ayatillahi ci alquran yàlla sama nañ njëqale leen gu tuuti fa saddoo ñu fekk an sabilihi wala si yoonu yàlla innahum ñoom saa bon na maa kaanu la ñu nekkoon yaamaloon di def ko de laa yarqabuuna ñoom duñu fuglu mooy duñu xaar fi muminin ci julit illan benn kóolëre wala dimmatan du caageen kóolëre ulaayika ñooñu humu ñoom almu'taduun ñoo di way jéggi ña dawee ci tooñ de wa in taaboo bu ñu tuubee wa aqaamu ñu taxawal salaata julli waatoo ñu joxe zakata azaka fa ixwaanukum kon seeni mbokk lañ ci diine ndax julli rek du doy foog ñu joxe azaka jullit ñi def ko ci kees gi am lu ñu mën a jëndee ay ngànnaay bu fekkee def nañ loolu seeni mbokk lañ fi diine ci diine wa nufassilu dañuy teqalee alayaati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaalamuun dinañu xam ko de way naka su fekkee firi nañ ay maanum seeni kóllëre min baadi ahdihim gannaaw seen kóllëre wa taanu ñu dëbb fi diinikum ci seen diine fa qaatiloo xeex leen aymatal kufri kilifa yéefér yi innahum ñoom la aymaana déet kóllëre lawum ñeel yéefér laallahum ndax ñu ñettawoon nañu daytalu de allaa tuqaatiloon lu tax du ngeen xeex xawman nit ñoo xam ne naka soo firi nañ ay maanum seen kóllëre waxam moo ñu yittewoo bi ixraaji rasul génne yonent bi waxum ñoom badaaukum ñoo leen njëkk a xeex
awala maratin ci yoonu jëkk wa ataxshawnahu ndax da ngeen di ragal yéefar yi wallaahu yàlla ahaqu moo gën a yee an taxshawhu ba ñu ragalat ko de in ku noon ne nekk ngeen muminin di way gëm yàlla fa qaatiluhum xeex leen ak yéefar yi yuadibhum laahu bugga leen yàlla bi aydikum seeni loxo mooy gunte yeeg xeej yeeg ak jaasi yi wa yuxzihim mu toroxal leen wa yansurukum mu dimbale leen alim ci yéefar yi wa yashfi yàlla dina saafara sudura qawmin dënni aw nit muminin ñi di way gëm yàlla de ki ñu doon jàngal ne na kooku ma ngi bokk ci ayaatu shifa yi nga xam ne nit ki su ko jàngee ci loo xam ne dafa metti mën naa sedd wala su ko naanee wa yashfi sudura qawmi muminin mu ne boobu aaye ci la bokk de wa yusib te muy demee xaysa qulubihim mu ne meram seen xol wa yatubu laahu dana nangur yàlla tuuba ala man yashaaw ku ko soob wallaahu yàlla alimun aji xam la yàlla hakimun aji xaral la mu de am hasibtum ndax da ngeen joortu an tutrakoo ba bàyyeef leen yéen jullit ñi rek wala maa yaalami laahu te xamul yàlla la si ne ñi nga xam ne jaadoo jiyaar nañ minkum ci yéen walam yettaxidu te jàppuñu min doonillaahi ci lu dul yàlla wala rasulihi du caageen yonent bi wala almuminin du caageen jullit ñi wali jëttan ay xarit ngeen yaakaar ne da nga daan jullit laa rek yàlla bàyyi la fokk mu nattu leen indi jiyaar indi xeex ak i métit xam ñi nangoo jiyaar xamit ñi nga xam ne du ñu jël ay walija ci koo xam ne àndut ak yàlla ak yonent yi walija mooy xarit buy dugg ci yow ak génn waxtu wu ne ñu ngi ko jëlee ci wulóoj ay adduxuul mooy xarit buy dugg ak génn bay xam say xarit xam say secret wallaahu yàlla xabirun ku dañ kumpala bi ma taamaloon ci la da ngeen def ko de maa kaana lil mushrikin an yamuru masajid allah keroog xare badar bi nettali woon léegi bañ jàppee abbas jàpp juróom-ñaar fukk ci yéefari mag yonent bi dafa taxaw di wax bon boni Quraysh yéenay jaamukati xiram yi yéenay dokkati bokk gi yéenay lekkkati médd yi yéenay ñëpp seen morom doole jaamal ko ngënd yaar ko nangu alalam yéenay ñi daan doon seen jabari bàyyi lu nekk mu wax leen ko abbasal di jóg ne moom Muhammad yaa ngi ñuy ayibal ci dog ak bokk ayibal di ñu ci lu nekk mais sun bu yu baax yi doo ko wax mu ne ko yéen da ngeen am yu baaxam Quraysh yéen yu baax ngeen am mu ne ñun ñooy defar kaaba gi ñun ñoo koy wodd ñooy nandal ku aj si nooy nekk mu tawif di ko dalal doo wax ca loola dara yàlla ne lu ko dalee tey ab yéeféer bu mu yëlifati màkk sax waxuma la ak di root sam-sam di nàndale ak di dundal jàkk ji ak di ko wadd mu ne maa kaana yelut lil mushrikiina ñeel yéeféer yi an ya'muru ñuy dundal masajida laay jàkk yàlla yi shaahidina ñi di way seede ala anfusihim waral seen bopp bil kufri ci kéefér ulaayika ñooñu xabatat sëppeeku na amaalum seen jëf wa fi naari ci safarahum ñoom xaalidun way beelu lañ ca innama ya'muru naka dana war a dundal kay te ñu nangu ko masajid lay jàkk yàlla yi man amana ko gëm na billaahi ci yàlla wal yawmi ak bés bi alaaxiri bu daay ji mujj wa aqaama mu taxawal salaata julli wa ataa mu joxe zakata asaka walam yaxsha du ragal illallah lu ma yàlla fa asa mën na ulaayika ñooñu an yakunu ñu nekk minal muhtadina ci way jub ya de yàlla di yeddaati nag ajaaltum ndax yéen def ngeen nag siqaayatal xaajji nandal ku aj si Makka wa imaaratal masjidi ak dundal jàkk ji alxaraam yéen a ngi ko bëgg a yemale ka man amana ni ki ko gëm na billaahi ci yàlla wal yow mi ak bés bi alaaxiri bu daay ji mujj wa jaada mu jiyaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla laa yastawoona yemuñu indi lay fa yàlla de wallaahu yàlla laa yahdi di jubal alqawma ni ñi addaalimiina ñi di way tooñ la seen ñi nga xam ne amoon gëm nañ waajaru ñu gàddaay wa jaadu ñu jiyaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla bi amwaalim seen alal yi wa anfusihim ak seen bopp seen bakkan aadamu ñoo gën a màgg darajatan ci daraja indi lay fa yàlla wa ulaayika ñooñu humu ñoom alfaayisuuna ñoo di way texe yubashiruhum dana bégal leen rabbuhum seen
seen borom bi rahmatin ci yërmande minu bàyyee ko ci moom wa ridwaanin ak ngërëm wa jannatin ak aljanna lawum ñeel na leen fiyaa ci aljanna naimun xéewal yoo xam ne muqimun yu sax la xaalidina ñi di way beelu fiyaa foofale abadan faw inna laa nag yàlla indoo nekk fu ma ajrun yool boo xam ne azimun aji màgg la mu de julit buy xaritoo ak ab yéefér danger bi ci nekk ndax dugg gu muy dugg ci yéen bu yàggee day xam seeni secret ak seen yu nëbbu bu ëllëgee bu ñuy dal ci seen kaw ñoom ñooy wan nit ñi fi ñuy jaar moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa tattaxidu bu leen jàpp abaakum seen bàyya wa ixwaanakum ak seen mbokk yi awliyaa ñu di xarit in istahabu suñu gënee bëgg alkufra kéefér alal imaani ci gëm yàlla wa man yatawallahum ku leen méngoo minkum ci yéen fa ulaayika ñooñu humu ñoom addalimuuna ñoo di way tooñ xul waxal ne in kaana bu nekkee abaakum seen bàyyi ahabba moo ëpp cofel ilaykum jëm ci yéen minallaahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam su fekkee ne nekk na in kaana bu nekkee abnaakum seen doom yi ahabba moo ëpp cofel ilaykum ci yéen minallaahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam in kaana bu nekkee ixwaanukum seen mbokk yi ahabba ñoo ëpp cofel ilaykum jëm ci yéen minallaahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam in kaana bu nekkee azwaajukum seen jabar ya ahabba moo ëpp ak cofel ilaykum jëm ci yéen minallaahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam in kaana bu nekkee ashiratukum seen giir ahabba moo ëpp cofel ilaykum jëm ci yéen minallaahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam in kaana bu nekkee amwaalun ay alal iqtaraftumuha yoo xam ne yéen a ko faggu ahabba moo ëpp cofeel ilaykum jëm ci yéen minallaahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam in kaana bu nekkee tijaaratun ak njula taxshawna gu ngeen ragal kasaadaha ak pertam bu moo ëpp cofeel ilaykum jëm ci yéen minallaahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam in kaana bu nekkee masakinu ay dëkk tardawnaha kër yu ngeen bëgg ba moo ëpp cofeel ilaykum jëm ci yéen minallaahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam wa jihaadin ak jihaad fi sabili ci yoonu yàlla ndem lool la fa tarabbasu fuglu leen xaar leen yàlla boo ko xaaree bu ñëwee dal ci sa kaw xataa yaatee ba dikkee laaw yàlla bi am réeg mbiram te mooy mbugalam de wallaahu yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ña alfaasiqiina ñi di way gën a topp de ahabba afala tafdil la loolu moo tax yu laazimul ifraada wa tazkir wa laazimil ifraada wa tazkir afala tafdil góor lay doon mufrad lay doon su waxeek jigéen góor lay doon su waxeek mbooloo mufrad lay doon da ngay dégg kii wax arab ci rajo London nga dégg mu ne addawlataani al azam du wax mukk addawlataani al uzmayayni addawlataani al azam loolu mooy abaaukum ahabba du ko jamu mukk ndax ibnu malik nee na afala tafdil yulazimu tazkira wal ifrada wallahu yàlla laa yahdi di jubal alqawma nit ñi alfasiqina ñi di way gën a topp de laqad nasarakum allahu dimbale ne yàlla fi mawatini ci ay béréb katiratin yu bari wa yawma xunaynin xareb xunayn yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki junneeg ñaar ci ay góor ak i ngànnaay la ubbee makka ba mu ubbee makka xaalid ibnu walid radiyallahu an la mu def julit ña ca Uhud daanaka lim def yéeféeri ci makka fay na ko ndax keroog xareb Uhud yonent bi nee na bu occasion amatee wallahi bu occasion amatee ba ma daje Quraysh danaa rey ci ñoom ay kàngam juróom-ñaari kàngam yu toll ni Hamzatu miñ ma reyal léegi nag daje nañ ci fatu makka yonent bi ne bu xeex am dal di ne Xaalid na nga duggee fale ca hajjoon dal di ne diw duggeel fale man dafa leen a bergenn bi ma toog fale ca Mualla ci weti xabru Xadijatu bintu Xuwaylid Xaalid dugg na balaañ ko wax ne ko xeex amut daje na ci mbeddi Makka moromam yi muy waxambaane Quraysh yi ñu ne kii du Xaalid moo kañ nga nekk jullit bay dal ci suñ kaw du noog yow la woon démb ci xëram yi nangam ak ki nangam ñoomin Ikrimata ibn Abi Jahl ak waxambaane Quraysh yi dal di ko kar mu dajeek ñoom
rey na ci ay kàngam yu bari yu dubal la yonent bi géñoon ne dina ko def. gannaaw gi ñu ne ko Xaalid dee ngay xeex mu ñu daldi ko woolu ne ko bàyyil xeex bi ñii jàmmoo nañ mu ñëw yonent bi ne ko man digaluma la leen xeex boobu nag yàlla won ko ne ko yaa waxoon ne soo dajeek ñoom da nga rey ci ñoom lu tollu ne nangam te naroo koon a def te sa ngeen du teñu mukk loolu moo tax Xaalid daldi daje ak Quraysh def leen loolu léegi nag mu jàppaleen magi Quraysh yépp jóor leen ñu toog gappali ko ca Kaaba ga yonent bi taxaw tim leen ne leen maaza tazunnuuna anni faa'ilun bikumul yawm lu ngeen yaakaar ne moom lay def ci yéen tey su ma neexee ma yeew su ma neexee ma rey su ma neexee ma jàpp lan ngeen joor te moom lay def ci yéen ñu ne xayran axun karimin wabnu axin karim jàmm rek lañ jot ci yow mbokk mu baax doomi mbokk mu baax ab safaan doo ko def mukk mu ne idhabu antum tulaqa dem leen boyal naa ñépp ku nekk lu ko neex na ca dem ku bëgg na dugg ci diine ji ku bëggul na demu yoonam ba mu fa jógee ñaari junne tuub nañu Abu Sufyaan ci la bokk ak doomam Muawiya ñu ne indi woon na fukki junne wala fukki junne ak ñaar yokk na ci ñaari junne xareb jullit ñi bari na bari waaye goo xam ne mësuñu ni toll ñoom ñépp nag ñu nga jëm Xunayn ma nga ca diggante Madina ak Riyad ñooñu nga xam ne ñooy waa Najd ak waa Tihamata ñoom ñoo dajee ak yonent bi foofu ca Xunayn ki leen jiite woon mooy Malik ibnu Awf moo leen jiite woon ñu dem ca dëkk bu ñu naan Awtaas foofa lañ wàcce yóbbaale nañ waa di Hawazin bani Hawazin ci lañ bokk Xunayn diggante xur wañ naan Hawazin ak Awtaas foofa la Qurayshi daje woon ñi nga xam ne ñoo desoon ci boor boobu yëpp bokk ñu ngi waa Quraysh ci la ñu daje yonent bi ndax Malik bi mu dégg ne yonent baa ngi ubbi si Makka booba la moom waaj pour dal ci kawam kon ñaari junne jóge nañ fatu Makka booleeg li nga xam ne moom la yonent bi indiwaale woon keroog nag Abbas dem na ci xare ba Abu Sufyaan nag dafa dem ci xare ba ànd ak Abbas ñu dem ba ci yoonu mu ne nan làqu fii ñu jàdd ñoom ñaar làqu ci garab xare bi jàll rek gaa ñi jàll rek ak fas yeeg ngànnaay yeeg jëlam yeeg gunt yi jàmbaar yi di jaar di dem bayaga Abu Sufyaan yi wëndeel bopp bi ne laqad asbaha mulku ibnu axika al yawma aziman sa doom ji nguuram gi rëy na mu ne ko hey duuta nguur ak yonent la mu ne annubuwatu izan kon ak yonent tuubam gi dëgërut ba tey xel maa ngi ci nguur geeg loolu ab tuben la kooku moo di Abu Sufyaan ba ñu àggee nag ci xare ba jullit ña bari nañ bari goo xam ne ñépp dañoo naago rek yaakaaratuñ mukk leen di dàq nee la nuxlabal yawma ma ak katra ni ñu baree ni ñu amee ngànnaay ak alal kenn duñu notati ñu sàggan wante la waadi Xunayn di yaatu ulamaawu tafsir nee nañ waadi Xunayn ma ngi diggante Makka ak Taif balaa ngaa jëm Tihamata waadi Xunayn ni mu yaatoo fala xare ba doon déroulé waaye keroog li mu yaatu yaatu xat na ndax dañoo fekk Malik ibnu Awf ak ña mu àndal ci banu Saqiif mooy waa Taif ak banu Kinaanata ki leen jiite di Kinaanata ibnu Ubaydin ñu ngi wàcc ci Awtaas ñelee nga ci waadu Hawazin ñelee nga ca waadi Xunayn ñépp ñu ngi xaar yonent bi ñu bàyyi ba xare bi dugg ba lu bari xare yonent bi dugg ñenn ñu duggaguñu gaa ñi gaw leen teeru leen ak ay fett yoo xam ne dañu tëddoon rek di leen xaar
ba yàgg si ñu ne bëreet teeru na ay fett yoo xam ne dafa bari ba mel ni taw ñu bari ci jullit ñi daanu ñu daal leen di jàmm ñooñu ne la siim ñeneen ñëw ñu ŋaata tàmbalee fett ñeneen ñu commencé daw naan du baax dàq nañu ñii daw jëm nii ñii daw jëm nii ba tasaaroo ñu xoddeeku bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi war rek naan jullit ñi fu ngeen jëm jullit ñi fu ngeen jëm ana waa Hudaybiya ana ñu fasante woon ak man kóolëre ana ñi jaayante woon ca Hudaybiya ana diw ak diw lii lu mu doon xanaa xamuleen ne man yàllaa ma yónni te fen nekku ci te duñ ma dàq mukkate te man maay gañe ana nabiyu la kazib ana ibnu Abdul Muttalib man maay yónent te duma fen man maay doomi Abdul Muttalib man maay seen mbokk man la yàlla yónni duma daw duma dellu gannaaw te duñ ma dàq te maay gañe te mujji man maa ko yore te man yàlla mu yónni te duma fen mukk ana fan ngeen jëm dal di tibb ay xeer béton ba mu ko tubbee xeer yi daal di sàbbaal ci loxoom mu daal di ko sànni yéefar ya daal di ne shaahatil wujuh ba mu ko waxee sànni leen ko mu mel ni bombe atomique bu dal ci ñoom dal ci bët yi dal ci bakkan yi ñu bari ne la si ma tëdd mu dal di ne tey li ma sànni ak li ma def rëy na de tey de bu fekkoon sama baay Abu Talib mu ngi dund kon tey dina ma woy li ma daan woyee Abu Talib da daan woy yonent bi naan ko wa ajmalu minka lam tarahu qattu ayni wa akmalu minka lam talidhu nisa ku rafete ni yow sama bët musu cee tegee waaye ku mate ni yow jikko jigéen musul jur ku mel noonu la ko Abu Talib baayam boobu daan taggee mu ne tey jii bu fekkoon ne sama baay ngi dund dana ma tagg daana ko wax yeneen woy itam Abbas ali de bëret ne kooku sama mag la xam naa lim la daan wax ku te man maay sa baay tey de sa baay ngi dund maag sa baay ñoo bokk ndey ak baay ni sa baay bokkeek Abu Talib ndey ak baay te sa baay kon deegut maa ngi nii kon xaaral ma wax la li sa baay doon wax wa abyadu minka wa abyadu yastasqil gamaamu bi wajhihi simaalul yataama ismatun lil aramili yaloosu bihi lhullaaku min alu hashimin wa hum indahu fi ni'matin wa fawadili loolu woyu Abu Talib la daldi ne yaa weex jikko yaa weex aw yaram yaa rafet ba niir yi sax bu ñu bëggee nandal ci yow la ñuy sàkkoo ak naan ngir sa tabe ak sa baax wa abyad yastasqil gamaamu bi wajhihi sa xar kanam bi niir yi sax ci yow la ñuy jëlee am ndox mu ñu nandal yow yaay wéeruwaayu ñu ñàkk ñi yow yaay wéeruwaayu jirim yi ku ñàkk ci yow ku fëggulee ci yow la jëm ku amul fu mu làqu ci yow la jëm ku jaaxlee kuy ci yow la jëm lu keroog loolu la ko bàyyam Abbas fàttalil loolu moo di xarib Xunayn ba mu waxee nag ne Abbas wooteel Abbas ku neex baat la woon mu dal di ne ñëw leen woy si yonent bi ñëw leen woy si yonent bi yonent baa ngi rimantal rek naan ana nabi la kadib ana ibnu Abdul Muttalib munta way waaye sajo na ana nabi la kadib ana ibnu Abdul Muttalib gaa ñi dellu siwaat congum ñaareel moomu nag ci la ñu mujj dàqaat yéefar yi waaye fekk nañu dàq leen dàq goo xam ne gu metti la moo tax buur ne laqad nasarakumullahu dimbale leen yàlla fi mu wàtt ne ci ay béréb katiratan yu bari wa yawma xunaynin ak bésab xunaynin is ajabatkum ba yéem leen katratukum seen ak bari falan tuxniya jëriñut ankum ci yéen cheyan dara wa daaqat xad na aleykum ci yéen ardu suuf si bi ma raxubat ak li muy yaatu yépp waaye terew suma tawalaytum ngeen dëdd mudbirina ngeen di joxe gannaaw loolu yëpp terewut daw ngeen de suma anzalallahu topp wàcc yàlla sakinatu ak dalam ala rasulihi ci yonentam wa alal muminina ak ci julin ñi wa anzala mu wàccee junoodan ab lel lam tarawha bu mu gisu leen ko wa addaba yàlla bugal na dajëne li nga xam ne kafaru weddi nañ wa dalika loolu jazaul kafirin mooy pay ak yéefar yi de suma yatubu laahu nangu na yàlla tu min baadi dalik gannaaw loolu ala man yashaau ci ko ko neex wallahu yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun yàlla aji yërëm la mu leen de yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran innamal mushrikuun naka yéefar yi najusun sobe lañ fala yaqrabu bu ñu jege almasjida jàkka jël xaraam ji ñu ormal baada amihim gannaaw seen admi haza mii muy fatu makka wa in xiftum su ngeen ragee aylatun ak ñàkk ba bëgg yéefar yi ñu ñëw indi si am njëgg boyit ndem ñàkk tax ngeen ragal ko buñ fi duggati de fa safa yuxnihumullahu xaalis ne leen woomal yugnikumullah
xaalse na leen a woomal loo yàlla min fadli ci ngëneelam insha bu ko neexee inna laa nag yàlla alimun aji xam la mu xakimun aji xarala la ci la ñàkk Makka nag wërale ko 22 kilomètres ci boor bu nekk mu nekk xurum mushrikoona yi duñu dugg ba léegi booy dem Makka boo ñëwee ba Hudaybiya ñu def benn tableau ne huna muntaha xayrul muslimin ku dul julit foofu ngay yem doo dugg mu am déviation nga yëgaat ci pom bi delluwaat Jidda waaye kenn du dugg ku dul julit keroog booba ba léegi la wa qaatiloo xeex leen lazina ñi nga xam ne laa yu'minuuna gëmuñu billaahi ci yàlla wala bil yawmi gëmuñ bés bi alaaxir bu daay ji mujj wala yuharrimuun duñu xaraamal maa harrama la xaraamal na ko laaw yàlla wa rasuluhu yonentam wala yeddiinoona duñu diina woo diinal xaqi diinay dëgg min lazina ci ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba téere xataa yu'too ba ñu joxe aljizyata galak wahum an yadin ci loxo wahum te ñoom saaxiroona way torox lañ de charti jihaara ngoo kii ngay xeexal balaa muy nekk jihaar li yàlla wax nii da ciy am fekk laa yuminuuna billahi wala bil yawmil axir benn wala yuharrimuuna maa harrama allahu wa rasulahu ñaar wala yadiinuuna dinal xaqi mooy nekkuñ ci lislaam ñett ba kañ nag xatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saaxiruun buñ joxee galak buñ nangoo joxe xaalis nga bale moo tax jaar yu bari yi nga fi déggoo nit dañ ko kii rek waaye lëfenut ndax yi charte la ca alquran charte wa qaalat wax naa al yahud ne Uzayru man jàngoon ca gannaaw ne nañ ibnullahi doomu yàlla wa qaalat wax naa nasara nasaraan yi ne masiixu isa ibnullahi doomu yàlla yàlla ne dalika loolu qawluhum seeni wax rek la bi afwaahim seen gémmiñ ya yudaahihuuna ñu ngi ko niralee qawla lazina waxi ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ seen wax jooju moo wax yéefar yi bokk rek min qablu ci jot qaatalahumullahu alak na leen yàlla ana yufakuun ana fan dee fi fekk leen ba soppi leen fu fi dee fi soppeeku su fekk leen ba ñuy soppeeku di jaamu ko dul yàlla ittaxazu jàpp nañ kat ahbaarahum seen fóode ya wa ruhbaanahum ak seen labbe ya arbaaban ñu di yàlla moo tax ñu nit defu noonu waaye ñun kat def nañ ko du ñoom rek ñoo def seen fóode ya ak seen borom xam-xaay ak wali yi ak ñu baax ñamu ñu yàlla ñu ni def nañ loolu jël nañ suñuy borom xam-xam ak suñuy waliyu ak suñuy fóode ak suñu baax ñi def nañ leen yàlla ku pëkk jël moom ngay woo mooy xettali kuy sant ñoom ngay sant ñooy rek xéewal yi kuy xettaliku ci ñoom ngay xettaliku kon ñu ni def nañ ni ñooñu de kon nag iyaaka ani wasmay ya jaarata borom bayaan loolu la wax mu ne ñii lay waxee waaye yu nañ ci déggaale kat alquran a ngi diri sembaanam ci seen kaw ki ñu doon jàngale la daan wax mu ne alquran a ngi diri sembaanam ci seen kaw ittaxasu jàpp nañ ahbaarahum seen fóode ya wa ruhbaanahum ak seen labbe ya arbaaban ñuy yàlla min dooni laa ñu teg fa yàlla wal masihu ibnu maryam te moom masihu day wa maa umiru digalee fu leen ilaa li yacbudoo lu mooy ñuy jaamu ilahan yàlla waahidan jenn laa ilaha de benn yàlla ilahu lu mooy yàlla subhanahu se la ñeel na ko amma yushrikuun ci li nga xam ne moom lañ koy sàkkal morom yu ni doonam bëgg nañ an yutfi'u ñu fay noorallaahi leeru yàlla bi afaayim seen gémmiñ yi wa yaaba laahu bañ na yàlla ilaa an yuttima ndare mu matal nooroo leeram walaw kariha doonte si boon naal kaafirina yéefar yi huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne arsala yónni na rasula yónni tambil hudaa ci njub wa diinil xaqi ak diiney dëgg li yuzhirahu ndax mu yëkkati ko ndax mu notal ko ndax mu teg ca kawam ala diini ci diini yi kulli lépp walaw kariha doonte bañoon na ko al mushrikoon way bokkaale ya de yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaañ gam alquran na ngeen xam ne rijaalu diin min ahlil kitab rijaalu diin min ahlil kitab toog nañ bay nax seen dongo yi ci seen suuf ñuy liggéey di leen jox te duñu taxawee li leen yàlla santoon ñooñu ñoo tudd rijaalu diin docteur Abdoulaye Samaan mu ne ñu nit am nañu rijaalu diin mu ne wante cëm rijaalu diin
mu ne alquran li mu fonk mooy ulamaawu diin waaye rijaalu diin mooy li tubaab di wax chef religieux mooy rijaalu diin chef religieux rek du nekkul savant nekkul aalim nekkul dara chef religieux rijaalu diin mu ne cëm rijaalu diin ulamaawu diin la diine ji soxla ndax ñooy xam ñooy jàngale ñooy jubbanti ñooy yar xeet wi waaye rijaalu diin sama baay ko nekkoon ak sama maam rek ma nekk ko loolu mooy rijaalu diin ñooñu nag alquran a ngi leen di ŋàñña ca ña nga xam ne ñoo nekkoon ca alul kitaab waaye ñun dañ ciy déggaale rek mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran inna katiran naka lu bari min al ahbar ci fóode yi xibru kooku fóode yi yahud lay doon mooy jiite seen jàkk war ruhbaan ak ruhbaan moom la ñuy tuddee ci wolof labbe wala ci tubaab xawma baat bi fu mu jógee waaye daal mooy jiite seen jàkk la yaakuluuna danañu lekk amwaala naasi alali nit ñi bil baatili ci caaxaan wa yusadduuna ñuy fekk an sabilillahi ci yoonu yàlla di nax nit ñi rek ñuy dajale di leen jox te duñ def li ñu war a def wala ci ñi nga xam ne yaknizuuna dañuy ndàmba addahaba wurus wala fiddata xaalis wala yunfiquunaha te duñ ko dundle fi sabilillahi ci yoonu yàlla fa bashirum xamal leen bi azabin ci mbugal alim mu daa ji métti yow ma yuxma bés ba dee fi lakk bés ba dee fi tàngal alayha ca koom fi naari jahannam fa tukkuwaa dee fi ñaas biyaa ci moom jëpp alal ju ñu ndàmba duñ ci génnee asaka yowmal qiyaam bu fekkee xaalis bu ñuy tëgg la wala wurus wu ñuy tëgg la loola dañ koy tàngal di ko ñaas borom naan haada ma kanastum su ko defee buñ ñaasee ci kanam gi mu lakk ñu walbati ñaas ci wet gi mu lakk ñu walbati ñaas ci gannaaw gi alal ji mu lakk ko mu naan lii moom mooy alal ji nga bañoon a génne asaka moom la alquran di wax naan yow ma yuxma bés ba dee fi tàngal alayha cam koom fi naari jahannam fa tukwa dee fi ñaas biyaa ca alal ja jibaawum seen jëya wujoo wa junoobum seen wàlla ya wa duhóorum ak seen gannaaw ya naan haada xanaa loolu mooy lakk jàllar bi haada lii maa kanastum mooy li ngeen ndamboon li anfusikum ñeel seen bopp de fa duuqu mos leen maa kuntum li ngeen nekkoon taknizuuna di ndàmba ko de ki ñu doon jàngal waxoon nañu ne sëriñ lu mu doonoon mu ne moo doon kuy jàng feey ak ku muy jàngal feey suñ demee ca tefes ga day summeeku nga summeeku mu sóobu nga sóobu mu jël loxoom teg ci sa mbagg yow mi man ngay feey muy feeyee benn loxo su ma nee nag fu ko neex na feey mu ne loolu rek la mu ne waaye léegi nag mu ngi mel ni sëriñ ak taalibe amatut buur ak i dag rek ñoo fi nekk mu ne loolu moo am léegi de inna iddatu shuhuri moom loolu ñu doon jàngal inna iddatu shuhuri naka li ma weer inda laahi fa yàlla itna ashara fukki weer ak ñaar la fi kitaabillahi ci téere yàlla bi yooya mooy zul qidati zul hijjati muharram ak rajab nag dafa àndul ak ñoom moo tax ñu tuddee ko alfardul haram ndax dafa tegalewut ak ñoom ndax diggiw tabaski ak tabaski ci boppam ak tam xaret weer yi dañoo tegaloo yu xaraama xare la rajab nag moom mi nga xam ne moo di maamu koor taqaloowul ak ñoom moo tax ñu tuddee ko rajabul fardul alxaram dafa amoon benn labbe bu naan xalas bil qaafi wala galas yaa xam noo koy jàngee dafa toog ca Muna yéefar yi ñëw ne ko weer wi weeru tabaski la dafa xaraam ba xare yow nag comme yaay borom xam-xam bi dañu bëggoon nga defal ñu ko rek nga dindi xaraam gi yóbbu ko fële comme li suñ gaa yi wax rek ñëw naan sëñ Njaay war lu ma nangam rek mu ne loolu am na def naa ko mu ne loolu lay def moom it labbe bi ñu ñëw ne ko noo ngi ci Muna neñ weer yi dafa xaraam xare bëgg nañoo xare dañu bëgg nga dagandal weer wi toxalal ñu ko yóbbu ko fee mu ne def naa ko yàlla ne inna iddata shuhuri naka li mu weer indallaahi fa yàlla itna ashara
ñaar ak fukkale shahran ci weer fi kitaabillahi ci tere yàlla bi yawma xalaqa bés bi mu bindee samawaati asamaan wal arda ak suuf minha nekk na ca arbaatun ñeent xurumun yu xaraam dalika loolu diinu mooy diine alqayimu ji daa ji jub fala tadlimu bu leen tooñ fihinna ci weer yi anfusakum seen bopp ci xeex wa qaatiloo xeex leen almushrikina yéefar yi kaafatan mbirum ñu nekk di mbooloo kama yuqaatilunakum naka ñuy xeex ak yéen kaafatan mbir mu ñuy mbooloo waala moo xam leen ne anna laa naka yàlla ma al muttaqina ànd naag ñi ragal yàlla innama nassi naka yéexee gën ak waa ji ne yéexee naa ko toxal naa ko muy yéex ba ca weer sangam kooku ziyaadatun kooku day dolli rek fil kufri ci kéeféram yuddul day réeral bii ci wax ji la si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ yuxilluunahu dañ koy daganal aman atam ren mi wa yuxarrimuunahu ñu xaraamal ko aman beneen at li yuwaatiwu ngir ñu dëgg iddatama limab li nga xam ne xaraamal na ko laaw yàlla fa yuxilluhu ñu daganal maa xaraamal na ko laaw yàlla zuy na rafetaleef na lawum ñee leen su amalihim ñaaw ak seen jëf ji wallaahu yàlla laa yahdi di jubal alqawma nit ñi alkaafiriina ñi di way weddi de bàyyi na loolu ma ngi xiir xeet wi ci jihaar fi sabilillah ponki lislaam yi jullit ñu bari ñu ngi ciy góorgóorlu ba mu des benn moo di jihaar fi sabilillah mënatuñ ko lan mooy yàlla bi